asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla ju seen sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dal loolu jàmm si réew mi ñu ngi nuyu Sénégal yëpp nuyu Bougane di koy ñaanal njabootam di ñaan yàlla dolli jàmm dolli naataange si réew mi maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine di nuyu soxna Ramassi la Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye ñu ngi koy ziar bu baax a baax soxna Ndeye ak soxna ko ma ñu ngi leen di ziar di nuyu dëkkandoo yëpp waa amoon 5 ñu ngi leen nuyu tey dañ ñëw si quel régime pour les diabétiques waaw ñi am diabète daal jaaxle nañ trop ndax lu ne ñu leen bàyyi leen ko it dafa metti te lu ñu leen fa tegal dara kon baax na ñoom ñi am diabète xam nan lañ war a dundee ba seen dund du am benn jafe-jafe mu lekk nag ñetti rek la muy ndékki la añ ak reer ndékki nag bu la neexee mën ngaa jël café mën nga jël warga mën nga jël saxaw ndékke ko mais du am suukar wala booy jël suukar na nekk suukaru diabétique bi ñuy jaay pharmacie lait écrémé ak demi écrémé mën nga ko jël amul benn problème diabétique mën na ko jël ak un quart de pain maanaam mburu mi genn waa libre maanaam parce que un quart de pain mooy genn waa libre rek xaaju libre loolu daal boo ko lay jël si ndekki doo am problème ñaareel bi mooy añ bi wala reer bi ceeb dañuy wax yi nga xam mën nga ko jël wax leen quantité bi nag mën nga jël pataas ceeb mën nga ko jël mën nga jël cere mën nga jël ñambi mën nga jël banaana bi ki am jar mën na si jël benn par jour mën nga jël pomme de terre bu ñu def purée mbaa ñu baxal ko mais lépp looy jël lii ma lim bul weesu juróom-benn kuddu boo ko doon natt na nekk juróom-benn kuddu yu mag bu ko weesu muy ceeb bi muy cere ji muy yenn yi ma lim yëpp du weesu boo ko doon natt mu doon purée pomme de terre bi du weesu juróom-benn kuddu yu mag loolu daal boo ko day jël añ ak reer du am problème booy neexee nag jaxase leen mais boo koy jaxase quantité boobu it bu ko weesu mu juróom-benn kuddu yi loolu dafa war a leer leneen li mooy yàpp jën mun nga ko jël mais bu mu ëpp trop mun nga ko jël te yàpp bi bu bari graisse moo gën légume nag moom daanaka doo bàyyi dara légume yi moom poivron beeg ñoom ñëpp carotte ak yooyu yëpp mën ngeen a jël amul problème à volonté la kon légumes yi moom mën nga ko jël à volonté fruits yi may nañ la bu nekk nga jël si au moins benn par jour mais bu ko jaxase benn pomme par jour benn banane par jour un quart de melon muy xaal bi boo ko xaaj ñeenti xaaj nga si jël benn wàññiwul dara mais doo jaxase da ngay jël bi tey soo nga jël bi loolu baax na xam kaani nag vinaigre ak limon ak épices yi muy poivre ak ñoom seen mën nga si lekk lu la neex amul problème kon loolu mat na xam bu baax a baax légumes yi nag ak surtout fruits yi si boppam mañ la nga jël ko ñaari yoon sax léeg-léeg par jour mais boo koy jël la nekk ñaari waxtu après bi nga lekkee su dee 8 heures ngay ndekki 10 heures ngay lekk fruit bu dee midi ngay añ 14 heures ngay lekk fruit bu dee 14 heures ngay añ 16 heures nga koy lekk donc diggante bi ngay añ wala bi ngay ndekki ak bi ngay lekk fruit bi na def lu mu gàtt ñaari waxtu lii daal diabétique bu koy dundee si kàttanu yàlla doo am jafe-jafe ñu ñëw si question ni ñu indi tey question bu njëkk bi kii dafa gént sootu ar ruum la gént waaw yow moom di nga nekk wax ne ku ñuy respecté ngay doon ku ñuy jox cër waaw respect daal moom yaakaar na ne daal say noon du ñu kontaan de say noon ku yàlla sigi ngay doon de si kanamu nit ñi sootu ruum ku gént di ko jàng wala nga jàng si benn aaya rek ñaaru question kii daal nerf sciatique la am di laaj lu si solution nerf sciatique bari na ay tegtal mais dañuy jox ñaar yu gaaw muy reenu daxaar ak reenu ngi gis ak daxaar boo samee bu ne ñetti reen baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añu ba ñoon tàggu fii leen jox naa ne suñu émission gërëm jërëjëf